dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News tournée économique bi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye di door tey ci bët gànnaaru Sénégal bokk na ci li yéenekaay yi gën a yittewoo Le Soleil ne maa leen di wax enjeu booba lépp tournée économique yeggee ñu li baykat yi ak industriel waalo di xaar ci tukkim njiitu réew mi journal bi ne compagnie sucrière sénégalaise moom jafe-jafeem tey mooy wàllu suuf ngir gën a yaatal liggéeyam démb ca conseil des ministres ba journal bi ne président Bassirou Diomaye Faye yëgle na ni conseil supérieur d'orientation agro-sylvo-pastorale danañu ko amal fukki fan weeru juillet waaye tey fukki fan ak ñaar weeru juin yoor bi ne ci la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye di door tournée économique booba di ko yóbbu ci bët gànnaaru Sénégal laas gis te ne président Bassirou Diomaye Faye ngay topp ci tànki ki mu wuutu ci bopp réew mi di Macky Sall mi ñu ràññee woon lool it ci ay tournée économique Vox Populi ne tournée moom président Bassirou Diomaye Faye ca pôle territoire nord la koy amal muy Ndar ak la ko wër Thierno Alassane Sall ca booba lépp yéenekaay naan Sénégal réew yi ko wër yépp moo ci gën a seer carburant moom njiital République des valeurs loola tax muy sàkkuy explication ci Birame Souleye Diop ministre de l'énergie ngir mu wax ko waxit askan wi ana lu waral njëkk yi wuute lool ci Sénégal ak réew yi ko wër ñeel carburant bi lu ñeel commande publique ak contrat convention yi Vox Populi nañu premier ministre Ousmane Sonko daf caa gis ay mbir yu yéeme jëm ci ay surfacturation maanaam njëg yu jéggi daye waaye itam ay salfaañe yu garaaw a garaaw ñeel règle di sart yu ñu tëral mu soxal passation de marché journal bi ne moo tax mu jox ay ndigal waa DCMP ak ARCOP bu jëm ci gën a tàggat ñiy liggéey ci lépp lu jëm ci wàllu marché ak yeneen loola waral laas na ci wàllu surfacturation moom Ousmane Sonko dakkal na bambulaa ba amoon maanaam caxat-caxatee gaak doxalee nu mu la neexee enquête ne waaye daa mel ni ñoom it ni ñuy doxalee réew mi teey na xel ndax yëf ya dese naa leer journal bi ne li ko waral mooy rapport d'exécution budgétaire yi ñëpp yi xaar ba tey kenn fësalu ko journal booba it fësal ci xëtam gu njëkk Moustapha Diakhaté tuddee ko l'insoumis yéenekaay booba delsi ci jaar-jaaram ne ca bese yaawoo ba ca assemblée nationale Moustapha Diakhaté daa wuuteeg ñu bari ñim doon lëngool ci wàllu politique it ñaaree seenu déggoo du yàgg niki institution yi yéenekaay bi fàttali ni jamono yi nu weesu tegoon nanu ko loxo tegati nanu ko loxo di ko toppee offense au chef de l'État journal bi ne waaye loola yépp taxu koo dellu ginnaaw moom Moustapha Diakhaté miy wéy di ŋàññi nguur gi PIT Sénégal ñoo lànk ak Seydi Gassama ak ñeneen yéenekaay bi ne ñoo ngi wéyit di ŋàññi li nu ko teg loxo ne dañu ko war a bàyyi tribune ne moom kay Seydi Gassama dacaa mer ba futtu jàpp ne délit d'offense au chef de l'État ci boppam lañu war a jële ci réew mi supprimer ko Sud Quotidien tuddee ko serpent de mer de la liberté d'expression moom offense au chef de l'État mi réew mi quotidien it xëy yitte woo gisee ko nib délit colonial bu nu dekkalaat yéenekaay booba di laaj nag ndax njiitu réew mënees na ko wax lu la neex Seydi Gassama ne lum ci mën a doon daal article 254 bu code pénal moom dañu ko fee war a jële Moustapha Diakhaté miñ ciy topp yéenekaay bi ne fukki fan ak juróom-ñetti weeru juin bii lañu koy àtte maanaam àllarba bii ñu dëkmal Jean Charles Biagui miy jàngale science politique ca Walf Quotidien àtte mbiram délit d'offense au chef de l'État jàpp ne lu jamono weesu la yéenekaay booba jàpp ne article 80 ak 254 yi ñuy toppee ñaaree ñu bari ci wàllu délit d'offense au chef de l'État ak yu ni xeetoo ay arme de destruction d'opposant la maanaam ku bëgg a faagaagal say opposant rek foofa nga leen di dugal libération ne Moustapha Diakhaté moom bala moo dugg ci pataaral gi mu maye ci kanamu enquêteurs yi nee na leen wax leen procureur na saisir ab juge d'instruction yéenekaay bi ne waaye dossier flagrant délit la mujjee dem àllarba bii ñu dëkmal lañu koy àtte gannaaw ba nu ko mandat de dépôt démb Jérôme Bandiaky ak ñi ñu ko boole loon jàpp libération ne seen dossier ba ne woon instruction daanaka sotti na yéenekaay bi ne ñi ngi ci wërngal gu mujj gi doyen des juges yéenekaay bi ne yóbbu na leen ci kanamu tribunal correctionnel ngir ñu àtte leen di leen toppee détention illégale d'armes trafic illicite d'armes détention d'armes et de munitions sans autorisation obtention d'avantages indus ak escroquerie au service Sakori Ka miñ gën a xam ci papis journal bi ne moom it ca kanam tribunal correctionnel lañu ko mujjee yóbbu di ko toppee détention d'armes et de munitions sans autorisation trafic illicite d'armes mbër mi di bàcc ba ñu gën ko xam ci mbës yéenekaay bi ne moom lañu ko doon toppee yoon nee na gisuñu ca dara waral ñu jox ko non-lieu maanaam setal ko ca wecc Sénégal it mel ni ko Union européenne setal wecc ndax yéenekaay boobaak yeneen ña nga ñu yëgal ne seppi nañu ko ci listub réew yi ñu tuddee woon pays à haut risque jëm ci wàllu blanchiment de capitaux maanaam setal xaalis bu setu Les Échos waxtu woowa naan ñu Sophie Gladima ministre ba woon te nu koy topp ci mbiram fonds Covid yi fournisseur ba setal na ko wecc journal bi ne démb lañu doon amal audition au fond maanaam doon ko déglu ci ni mu gën a xóote moom mi fi yoroon ministère des mines ci jamonoy Macky tuuma yenu ngàll ca ndoddam nag moom Sophie Gladima nee na
lu ko yéem la lu ko itam bett la ndax fournisseur ba xamu ko guddi xamu ko bëccëg. journal bi ne lañu ko doon toppee jóge na ci 193 millions maanaam téeméeri millions ak juróom-ñeent fukk ak ñett ñëw ba ci juróom-ñaar fukki millions ak ñett di 73 millions yoo xam ne ko yoroon marché ba consigné na ko ba mu jeex tàkk. fournisseur ba it di patron wu SCG yéeni kaay ba ne daa seetal lu wecc Sophie Gladima waral point actu ne Sophie Gladima am na yaakaarub dal ci ab nooli maanaam ñu seetal ko wecc. Moustapha Diakhaté moom yéeni kaay booba ne mandat de dépôt lañu ko jox Farba Ngom journal bi ne ay mbiram demul dikkut Farba moomee yéeni kaay bi di Le Quotidien ne bàyyib négandiku gim doon sàkku di liberté provisoire dañu koo gàntal. Samuel Sarr moom ay avocat yéeni kaay ba ne ñu ngay wéy di ñaawlu la tax ñu yóbbu ko ca kanam tribunal correctionnel nar koo àtte. Sophie Gladima it yéeni kaay Madiambal Diagne bee ngi ñuy yeggeli tukkee ci déglu gi nu ko doon déglu xamal ñu it ne Moustapha Diakhaté moom ba ko enquêteur yay déglu patt la leen may tontu wut benn ci seeni la waral yéeni kaay bi ne la justice sans vitesse joxoñee noona dossier yu bari yi taxaw ci kanamu àttekat yi. ñu waxati ci mbiri Farba Ngom mi ñi Les Échos ak yeneen yéeni kaay ne wér gu yaram gu sutante moo tax tey ci alxamis ji du dalal kenn ni mu ko defee woon alxamis bii ñu weesu yéeni kaay bi ne ay visitam ci boppam la dakkal moom Farba waral ay ñooñam di artu ca source a ci wér gu yaramam gi ñu ne tàmbali na leen a jaaxal moom Farba Ngom. Moustapha Diakhaté mi ñuy toppee offense au chef de l'état war koo àtte fukki fan ak juróom-ñetti weeru juin yéeni kaay baa ngay wax la mën a dal ca kawam journal bi ne booba lépp déli mën nañu caa daan nit lu mën a yegg ba ci ñaari ati kaso ak alamaan bu toll ci 1,5 million. Vox Populi waxtu woowaak yeneen yéeni kaay naan ñu 500 kaawu tuberculose maanaam juróomi téeméeri kaawu tuberculose la ñu nemmeeku diggante Pikine ak Guédiawaye ci ñetti weer yi njëkk ci atum 2025 yéeni kaay bi ne bokk na ci li ko waral promiscuité maanaam anam gi nit ñuy dundee dankaloo ci bërëb bu ndaw yéeni kaay boobay dolli ci ku feebar ni nu lay joxoñe muy stigmatisation ba ñenn ñi duñu ñemee wone seen feebar bay faju ji ñay yéex a faju ak ñay faju ba ca digg ba takkal ko it yéeni kaay bi ne bokk na ci li yeewaat boobaleb jàngoro ci banlieue bu Ndakaaru l'info it boobaleb xibaar lanu yegge nittali nu itam jaar-jaaru Sidi Fall mi xeex ak boobaleb jàngoro atum 2024 ba tey Sénégal mi ñu génne ci atum 2025 bi ci listub réew yi ñu ràññee woon ci blanchiment de capitaux Ngouda Fall kan ma jiite woon CENTIF ma nga cay wax xalaatam ca boobaleb journal ne loola mën naa tax ñu baree bari gën a ñeme Sénégal indi fiit seeni koppar maanaam lu baax la ci réew mi waxtu woowa Les Échos mel ni ku naan Pastef yoon wi mu jël baaxul ndax seeni jëfi tey wuute naag seeni waxi démb yéene kaay booba ne kóolute gi ñu bari amoon ca ñoom daa mel ni ma ngay tàmbalee ruus dogal yenn yi nuy jël yéene kaay bi ne ñu baree nga cay amee njàqare journal bi joxoñ wuute gu rëy gi am ci diggante li nuy wax ak li nuy def waral yéene kaay bi ne fi mu ne Pastef jubbanti koo ko war record moom mel ni ku naan Pape Thiaw la ko waroon def na ko yéene kaay ba ne il a fumé son joint dikk ci match amicaux yi am ci weeru juin bi ak bilan bu am solo bi mu ci am moom Pape Thiaw journal bi ne bilan bu baax la gestion technique ba itam mucc na ayib état d'esprit wu gaynde yéene kaay bi ne kenn amut loo ca wax kon ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.